salaamaaleykum mbokk yi dellusiwaat nañ tey ci seen juróomeeli vidéo ci cours bii di PHP kon programmation objet événementiel 3 donc ñu fas yéene xool tey fonction yi nga xam ni moom moo am ci chaîne de caractères yi chaîne de caractère nag mooy texte yeeg yooyu comme niñ ko doon gisee ci fan yooyu ba tey kon ci partie bi ñu fas yéene kon jublu ci fonction yi nga xam ne dañ koy gën a jëfandikoo pour chaîne de caractères yi bi ci njëkk mooy strlen boo xam day jël en paramètre maanaam li muy jël en paramètre mooy chaîne bi loolu la lay def mooy dafay retourner nombre de caractères yi nga am ci benn chaîne exemple fii ma créé benn chaîne $str ma jox ko benn valeur bi par exemple anticonstitutionnellement voilà également nii la léegi ñu ñëw utiliser strlen nga xamante dañ koy jox en paramètre mot bi daal bàyyi ma def echo strlen ma jox ko en paramètre $str maanaam variable bi str voilà donc li ma bëgg mooy mu afficher ma maanaam dafay calculer nombre de caractères yi comme fii 0 1 2 compter ba xam nombre de caractères yi donc après mu afficher ma ko donc loolu mooy rôle strlen dafay jël benn mot mu compter nombre de caractères yi retourné la ko donc su ma demee normalement fii ma def mooy ma 25 la voilà donc anticonstitutionnellement mot bi 25 la su ma changé woon mot bi jël beneen mot def salut xam nga 5 caractères la donc bu ñu actualiser fii da ngay gis ne voilà 5 lañu am donc strlen bi moo lay jox nombre de caractères yi nga am ci benn mot wala ci benn string kon loolu leer na déjà am nañ beneen boo xam ne str word count boo xam dafay retourner le nombre de mots yi nga xamante ni moom moo am ci benn chaîne par exemple je suis heureux maanaam nga lii 1 2 3 mots la donc soo bëggee xam nombre de mots lii ngay utiliser str word count bi ngay utiliser donc voilà donc su ma defee str word count de $str bi mu génneel ma nombre de mots yi nga xam ne moom la am donc 3 la voilà nga gis ne résultat bi 3 la donc ba tey am na strrev nga xam dafay inverser benn mot inverser strrev mooy teg reverse quoi donc su ma ñëwee par exemple fii ma am benn mot abi donc su ko bëggee retourner iba la moo lay jox dans les mots donc str reverse boobu moo lay jox inverse mot bi donc l'inverse gis nga iba la may jox alors que abi laa amoon donc iba day commencer i après b après a donc moom boo ko mën a jox rek inverse bi la lay jox su ma ko joxoon par exemple salut donc tulas la lay jox comme résultat da koy inversé gis nga tulas voilà loolu mooy str reverse donc fii am na str pose moom mooy joxe première occurrence benn mot su ko amul mu retourner le nul par exemple da nga koy jox en paramètre mot bi ak occurrence bi par exemple alors str pose bi par exemple xaar ma jël benn mot Amadou donc ma ni ko mu jox ma première occurrence A par exemple dama xool actualiser gis nga 0 la def parce que A bi gis nga dafa jiitu kon moom 0 lay commencé compter 0
parce que A bi mooy 0 M2 A3 0 1 2 D bi mooy 3 voilà donc su ma ko joxoon U 5 la may wax kon donc dafay retourner première position bi daal première position bi retourner gis nga 5 la may jox soo amoon aussi xam nga lii ay caractères laa ko jox mais su ma ko joxoon par exemple ta ti to ta ti ma ne que première occurrence to laa bëgg première occurrence to exemple première occurrence to actualisé mun ma 4 pourquoi parce que dafa compter fii 0 1 2 3 après too soog a ñëw 4 voilà donc loolu mooy rôle str position am na aussi RTS replace mooy remplacer str1 maanaam paramètre bi par str2 ci benn chaîne par exemple fii ma am awa donc ma ni ko remplacer daa par waa ci ban chaîne nga ni ko ci $str donc $str mooy awa ma ni ko da ngay remplacer da ngay jël daa nga def ko fi am waa donc dans le norme bu ko remplacer kon fii daa ngay am day nekk ada au lieu de awa donc pour résultat bi actualiser ok kii bi dama fàtte changer str replace lay nekk replace dama fàtte changer fonction bi RTS replace voilà donc ma actualiser gis nga awaa nga am au lieu de ada su ma amoon par exemple Mamadou ma ne ko remplacer du par ou bien ma ne ko remplacer par exemple Madou bi nga remplacer di par voilà donc day xool Madou bi mu remplacer ko par di donc SRT replace loolu lay def daal li nga bëgg remplacer ngay dugal ak ban valeur ba li nga bëgg remplacer mooy Madou bi nga bëgg dindi def fa di nga xam ne kon Madi rek ngay am waaw ci ban mot mooy ci ban variable chaîne bi yëpp mooy Mamadou donc noonu la donc Madi ngay am comme résultat gis nga qu'est-ce que j'ai fait Amadou replace di par D ma str replace réalise voilà donc da roi bi ok str replace très bien léegi je change kii bi texte bi man laa defoon léegi Mamadou donc remplacer man ko remplacer du par zir par exemple ZIR pour avoir Mamazir au lieu de Mamadou j'actualise et
echo str replace ma. ok donc fii ngay def ma bi la remplacer par do moo tax mu defar mu do donc gis na ñaari ma fu mu gis ma da ka remplacer par do donc fii ngay def li ngay remplacer fii ngay def mot bi li nekk ci mot bi nga bëgg changer fi nga koy njëkk a bind donc moo taxoon sànq doxul par exemple ñu essayé waat Abdoulahi donc je change fii Lahi par Fata enregistré voilà Abdou Fata lay def au lieu d'Abdoulahi ok donc fonction boobu aussi leer na léegi str lower moom mooy jël benn lettre bu nekkoon majuscule mu def ko minuscule par exemple su ma jëloon Amadou léegi ma def voilà ma jël str lower de jox ko chaîne bi donc mu convertir ko en minuscule Amadou en minuscule la may indil voilà Amadou en minuscule donc beneen bi str upper bi mooy jël minuscule def ko majuscule par exemple su ma amoon Amadou en minuscule wala Chérif en minuscule ma ni ko léegi mu def ko majuscule donc Chérif en minuscule mu def ko majuscule ma actualiser gis nga Chérif en majuscule donc str upper donc trim mooy supprimer espace yi am ci début ak fin de chaîne par exemple ma am benn chaîne nii am espace fin bi ma def espace donc su ma defee trim mooy dafay supprimer espace bi afficher le texte bi kese donc loolu mooy njariñu trim voilà Chérif ok beneen bi ci topp mooy substring donc fii dafay retourner benn sous-chaîne di jox la taille bi ak fan lay commencer à partir de donc loolu jox taille bi jox la à partir de par exemple fii am naa benn chaîne anticonstitutionnel bon c'est un peu long anticipé voilà donc ñaata lay retourner par exemple ñaata lay retourner mu retourner 4 caractères à partir de kañ def 2 bu defee 0 1 rek fii la war a commencer retourner t bi après mu retourner la 4 caractères actualiser echo xam nga affiché wul voilà xam nga affiché que point virgule à la fin tamit ñu xool la actualiser voilà donc fii 4 lay retourner à partir de la position 2 voilà xool très bien donc gis nga fii ñaata la fan lay commencer position 2 doy def 0 1 2 kon ti bi la war a commencer retourner ñaata 4 donc day retourner 1 2 3 4 caractères la mooy tisi da nga am résultat bi tisi su ma nekk à part de la position de retourner ma 5 caractères donc day indi tisi donc 0 1 2 lay commencer après mu afficher la à partir de la position 2 mu afficher le 5 caractères ñu actualiser pour xool gis nga tisi donc su ma nekkoon à partir de la position 1
donc day def 0 1 fii lay commencé retourner le 5 1 2 3 4 5 n ici lay ngay am comme résultat n ici voilà donc loolu mooy bu lu jëm ci substring mooy benn day dagg benn chaîne waaye da nga koy wax fan lay commencé ak bu commencé foofu ñaata caractère la lay retourner donc loolu mooy kii bi léegi am na aussi strntcm boo xam ne dafay comparer ñaari chaîne par exemple chaîne bi ak chaîne bi comparaison de deux chaînes loolu dinañ gis ak kii condition yi donc am na /6 bi mooy jël benn caractère kii dindi caractères spéciaux yi comme yaa koy listeel caractères spéciaux yi nga bëgg a dindi comme genre yi // et cetera donc ordre moom it fonction la buy jël en paramètre benn chaîne mu retourner la valeur ASCII voilà mu retourner valeur ASCII donc am na aussi yu gën a yaatu boo ñëwoon tey par exemple ci net bi war nga taper fonction sur les chaînes de caractères en PHP par exemple nii mu génneel la par exemple manuel PHP bàyyi php.net nga ñëw xool gis nga yëpp fi mu ne ay fonction la voilà yëpp ay fonction la donc gis ngeen trim bi ñuy gis ni supprime les espaces en début et fin de chaîne nga xool strs donc ay cinquantaine de kii la de fonction boo xam ne benn bu ci nekk rek boo ci soxla gis nga lien baa ngi nii donc mën ngeen xool php.net/manual/fr/ref.string.php donc fonction boo ci bëgg rek boo ñëwee da nga ci daal di cliquer mu daal lay génneel donc li nga xamante ne noonu lañ koy utiliser par exemple xaaral moo leen benn ci jot a gis strlen bi calcule la taille d'une chaîne par exemple boo cliquer si fii gis nga moo la ñu koy utiliser donc daf ne la strlen da koy jox benn chaîne mu retourner la entier exemple fii ñu jox la benn chaîne A B C D E F donc soo defee écho strlen de $str mooy chaîne bi mu jox la 6 parce que les 6 caractères la 1 2 3 4 5 6 donc strlen loolu mooy kii gis nga fii dañ ko jox espace ak AB espace CD espace donc boo defee strlen donc mu retourner la 7 parce que dafay jël espace yi comme caractère fii mooy 1 après A bi nekk 2 3 4 5 6 espace bi nekk 7 donc même espace yi dafay compter comme des caractères te loolu aussi lu jot a bàyyi xel la site bu intéressant la nag manuel bi mooy tax lépp loo bëgg xam ci PHP boo ko duggee rek am xam naka lañ koy utiliser donc loolu moo lu jëmoon ci wàllu chaîne de caractères yi léegi constante comme variable la waaye lan mooy leen wuutale mooy constante kenn mënu ko modifier valeur fixe lay nekk donc moom lay wax elle ne pourra pas être modifiée donc fu ngeen déggee constante rek ci biir PHP mooy valeur boo xam ne kenn mënu ko modifier donc constante moom toujours valeur simple lay jël donc soo bëggee créer benn constante da ngay daal di jël comme variable rek bi ñu leen waxoon ne nom d'une constante valide commence toujours par benn lettre wala trait de soulignement waaye du am signe dollar avant le nom d'une constante loolu aussi ngeen bàyyi ko xel parce que bu amee dollar rek variable lay daal di nekk bu boobaa donc contrairement aux variables comme li ñu wax constante moom dañuy ay kii global lañ daal daañu mën a jëfandikoo fépp ci biir programme bi waaw dinañ ko gis léegi exemple naka ngay définir constante donc mot bi define mooy tax nga mën a créer constante ñu leen di fàttali ni mooy contraire u variable ndax variable tout le temps valeur mën na changer mais constante moom valeur bi c'est fixe du changer donc dafay définir une constante define bi dafay jël ñetti paramètres aussi bu njëkk bi mooy tur bi naka la constante bi tudd beneen bi mooy valeur am constante bi ñaata la troisième bi moom mooy
définir ndax la nom bi est-ce que c'est sensible à la casse wala déet voilà donc mooy sensible à la casse jàng nañ ko mooy différence ndax day def différence entre majuscule ak minuscule voilà kon loolu par défaut wax nañ leen false lay nekk maanaam c'est pas sensible à la casse par exemple benn exemple la ngi nii gis ngeen dañoo def define daa def non constante bi virgule daa def valeur am mais puisque amul troisième valeur mooy tekki ni false la kon nekkul sensible à la casse kon soo defee PI majuscule ak PI minuscule yëpp daf koy jël en compte waaye bu fekkee da nga définir benn constante lii mooy tur bi en majuscule nga ko def lii mooy valeur am bonjour ba pare nga def true mooy tekki ni soo defee greeting en minuscule du ko jël voilà waaw donc bu dee false mooy sensible à la casse donc bu dee true non sensible à la casse donc ñu essayer xool donc fii ñu dem xool donc fii am nañ define am noowu constante bi ba noo bi am valeur am donc fii ñu jéem ko afficher waaw ma dindi bi wala ma def fii commentaire pour mu bañ a afficher def ni commentaire voilà donc ñu afficher pi donc normalement 3,14 lay indi léegi nag nee nañ bii dafa sensible à la casse donc xaa ñu def minuscule PI minuscule erreur lay wax donc su fekkente ne da nga def nom bi kese ak valeur am kon xamal ne c'est sensible à la casse maanaam fii ni nga ko bindee fii rek nga ko war a utiliser voilà nga ko war a utiliser donc sinon day am erreur léegi nag bu fekkente ni par exemple nom bi par exemple nom baa ngi nii majuscule la ma def true kon nee na non sensible à la casse maanaam ma def ko majuscule ak ma def ko minuscule yëpp daf koy jàppee benn bi rek quoi donc ñu essayer bii ñi ko nom bi en majuscule la ñu jéem ko afficher en minuscule xool gis nga bonjour jël na ko donc même chose bu ñu ko jéemee afficher aussi en majuscule enregistré ak ñooy actualisé donc même résultat ngay am donc lu sensible à la casse mooy loo xam ni deful différence entre majuscule et minuscule waaye boobaa il faut nga def fii trop pour mu bañ a nekk sensible à la casse soo ko defulee false lay nekk par défaut day mel ne lii nii ak nga defoon lii yokk ci false c'est la même chose mais même bu ci deful dara nga xam ne false la par défaut mooy dafa sensible à la casse donc su fekkee da nga bëgg nag sa constante nga koy utiliser en majuscule wala minuscule bu la si neex donc il faut nga def fii true maanaam ngay def non constante bi def valeur am après nga def true comme ça du nekk lu sensible à la casse voilà yaakaar naa loolu mooy li mu doon ci cours bi ñu leen di jox daje kon ci seen 6e vidéo incha allah rabbi jërë ngeen jëf